la
da
bismillah ñu ngi sàkk ci mbokk taalibe ñu teewlu tuuti rek su ko defee ñu jeexal bis bi incha allah di santaat baax a baax kuréel 1 daayira Nahju bi doon barkeelu léegi ci njàng mu passé mi dinañ ci dolli ñaanal rek yàlla nañ ci daje ngeen mu sëriñ bi mu mel ni nga ko baaxoon di waxee rek bisub tay bi dara waralu ko lu dul waaj bis bi nga xam ni mooy bisu cant yi muy war a tombeek le 7 août ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon su ko defee ñu tënk ko foofu rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp kon su ko defee dañuy jox suñu fàllu rek fàll rek mu defal ñu ñaan ñu yeewee ko ba ëllëg incha allah kon suñu fàllu bismillah amin Ya